Bonsoir à toutes et à tous, messieurs, dames, très chers internautes. Quel plaisir de vous retrouver sur différentes plateformes digitales, que ce soit Albourakh TV, Xibar TV, Web TV et Découverte ak li nga xam ne moom moo di Médina. Messieurs, dames, nous sommes devant les locaux de la division des investigations criminelles. Ku ne xam na ni affaire ki nga xam ne moom moo di l'ancien directeur général de la LONASE moom moo tax tey toute la famille est là, ay proches am ay xaritam ñëw tey ngir ànd ak moom ci déclaration bi nga xam ni la presse kii di maître El Hadji Diouf moom moo ko convié woon pour ñu ñëw def couverture bi. Donc ñu toog ak ki nga xam ne moom moo di wala ñu taxaw ak kenn ci jegeñaaleem bokk ci famille bi nga xam ne kilifa la foofee ca Géejawaay di Serigne Tall nga xam ni moom kenn dootul wax jëf yu rafet yi mi def foofee ca Géejawaay. Donc kilifa gi ñu ngi lay nuyu tey yan kàddu ngay njëkk a yëkkati ci ki nga xam ne moom moo tax ngeen ñëw fi tey. waaw di leen sant di leen gërëm bu baax di wax ni Lat Diop la ñuy ñaan yàlla mu génn fii ndax dañ koo bëgg a téye te politiquement lañ ko bëgg a téye mais defu fi luñ koy téye waxu fi luñ koy téye bu dee Mouhamed Dieng bi tax ñu bëgg koo téye nekku fi dañ koo war a bàyyi mu dem këram nit bu defee plainte ki def plainte bi ñëwul dañ laa war a bàyyi nga dem sa kër. Lat li mu def LONASE bi muy ñëw LONASE 1 milliard la fa fekk ba muy bàyyi LONASE 300 milliards la fa bàyyi kon ku fa fekk 1 milliard bàyyi fa 300 milliards. tax ñu bëggoo tey pour élection yi di ñëw mais du tax ñu am ndam si élection yi te si kàttanu yàlla duñ am ndam te dinañ bàyyi Lat Diop si nii wala si naa loolu force la deful waxul 1 milliard la fa fekk LONASE bàyyi fa 300 milliards LONASE si nekk si village yëpp doon ko doon luyee Lat bi mu ñëwee dafa jënd LONASE yëpp jox leen ko mais kooku loolu lan mooy problème bi yow da ngaa ñëw fekk yow LONASE fu mu am dafa loué ba ngay dem yow fu mu loué woon yëpp da nga koy jënd ba pare bàyyi fa 300 milliards kon kooku bu ñu la téye politiquement lan la bëgg a téye mais Sénégal waruñoo seetaan lii ndax lan 20 millions la Mouhamed Dieng doon fay Lat ni ko dutoo fay 20 millions 100 millions ngay fay mu taxaw ni moom du fay 100 millions commencé ko indil problème mu nangu 100 millions ndax Lat dañ ko boo faylu 100 millions damay dagg contrat bi mu nangu ko ndax il faut que mu liggéey mu nangoo fay 100 millions dem ba si biir taxaw ni day indi Lat problème ndax 100 millions yi nii naa Lat du xamul yi Lat lu dul dëgg gis nga ñoom lii ñuy woote jubal jubanti loolu Lat da koo dund moom si boppam képp kuy ànd ak Lat Diop xam nga ni boo xawee dëng astur mu bala boo jubul astur mu bala da ngay jubal di jubanti kon nan bàyyi Lat Diop mu ñibbi fi ñu toll nii nag dañuy négocier nii rek mais tuuti si kanam bu demee ba xam ne ñoom am na lu nu nar ñun lu nu nar dinañ ko def te si kattanu yàlla non duñ ko wax. mais sànq nee nga politiquement la ñu ko jàpp mais ki ko porté plainte ba mu yegg si fii kooku liéewul dara ak politique. commencement bi du woon plainte bi man convoqué nan man 17h laa fi ñëw ba 22h30 ñi may doog a bàyyi façon laaj bu ne laaj nan ma ko. non lépp ay ndax Lat dala doon fay xaalis ngay liggéey ay nit est-ce que Lat dala doon fay xaalis ngay def lii wala laa wala lële dala doon dénk xaalis lu may dénk xaalis Lat doonoo sekk dénk xaalis jàmm bu ma sëkk kese mooy sunu diggante ak di ko jàppale si lu nu mën sunu kamtalaay kattan loolu kese ñu lee loolu la ñu boole mais du leneen. mais tuuma yi ñu koy teg nag naan LONASE da nga gis nit ku am ñaari salaire. amul ñi nekk LONASE yi nii loolu amul ñi nekk LONASE ñoo ngi nii loolu amul LONASE amul ku fa am ñaari salaire amul ba mu fay jógee bokk xaw ma léegi mais na mu fa nekkee ba na mu fay jógee ku fa am ñaari salaire amul ñoom danoo waxoon lu leer Lat buñ ko xoolee samedi bi dimanche ba lundi amuñu luñ ko jàppee dañ koy bàyyi kon léegi nan bàyyi doomu jàmbur mu dem si njabootam moo gën seen yii ñuy def nii ñoom danoo xeex pour lii ku ñu jàpp ñu génn di taal ñun mënoon nanoo taal mais li ñuy taal ñun ñoo ko defar ñoom Lat Diop mii BRT beeg TER bi bu fi ñëwee grâce Lat Diop la moom moo dox marché bitim réew indi ko jox ko Macky Sall mu téye ba TER beeg BRT bi mën fee ñëw kon ñun duñ taal suñu alal. mais ni nga xam ni dafa mel ni da ngay adressé sa parole que ni nguur gi fi nekk ñoo ko jàpp. mais Lat Diop justice moo ko jàpp yoon moo ko jàpp. mais nguur gi mooy yoon mooy ñoom la mais yow tey plainte naa la. ñëwoo dañ lay bàyyi nga ñibbi ba ki la plainte ñëw ñu woo leen ngeen toog wax tey bu doon Mouhamed Dieng dafa ñëw toog amul problème ndax Lat xam nañ ko bu baax Lat wàllu kayit kenn du ko si daaneel mën nga koo sosal mën nga koo tuumaalal mën nga koo waxal lu ne wàllu kayit kenn du ko si daaneel Lat buy jëflanteeg yow sax danaa la signal ma signé bindal ma bind kon kooku amul lu muy jox nit si ay dóor dàkke amul man laaj nan moo ko ndax amul ay société yenn société Lat daa am yenn société amu ko te man laaj nan moo ko mais amu ko. parce que dañuy wax naan ci biir entreprise dafa am ay yenn amaatu fa dara
man dan ni ma moo Mouhamed Dieng est-ce que dañ doon teg ay dil te teg dilu boobu amul Lat du teg ak dil Mouhamed Dieng waa ji loolu laa ko wax dama ne ko sawaay Lat Diop mi ma xam du teg dil ak Mouhamed Dieng Lat ëpp na loolu barke alxuraanu karim Lat ëpp na loolu teg dil Lat ëpp na ko kon nan ko bàyyi mu dem élection yaa ngi ñëw ku mën a gañe wala ñoom dañoo wóolatul seen bopp ndax xam nañ ni réew mi bàyyi nañ leen ñoom ñi fi nekk nii xam nañ ni réew mi bàyyi nañ leen ñoom xam nañ ko c'est que nag xam nañ loolu moo tax ñuy bëgg a damm gars yi seen i tànk gars yi ni woo bari nañ de pour lan pour damm seen tànk ndax élection yi ñoom c'est fini c'est la première fois ngay gis président bu def benn mandat ci Sénégal bii nga koy gisee doo ko gisaat mais si bii nga koy gisee te bii lay doon nan bàyyi Lat Diop mu ñibbi moo gën. mais ndax ki nga xam ne tey mooy maître El Hadji Diouf avocat am jokkonte nga ak moom. non maître El Hadji Diouf man gisuma ko sax tey gisuma ko mais l'essentiel démb ak samedi bi yëpp li mu wax mooy dossier bi amul benn changement bu fa am mais lu amul changement du la bàyyi nga dem samedi si guddi bi mu demee bu mu yéegee ba wàcc dañuy dossier bi amul benn changement loolu ay am nga ay kër fee am nga ay banque ay lu ñàkk fayda la daa am kër la këram gii la am si kër à part këram gi amul kër mais nan ko ba mu dem amul luñ koy téye nan ko ba mu dem mu ñibbi këram ba Mouhamed Dieng ñëw bu Mouhamed Dieng ñëwee mais Mouhamed Dieng daa am ñu nekk si ginnaawam. bari na du ma tudd tur ndax eggagun fa mais ñoom ñu ne si ginnaaw Mouhamed Dieng nan taxaw ñu ñun nan jàkkaarloog moom force si ñoom te lu nu mën nan ko waaj te xam ni nan dal si seen kaw loolu nan ko waaj ñoom voilà.